الحمد لله الكريم ذي المنن على ثقالي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على ثقالي بفروج وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني وقادني إليه بالتخلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قد أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجريد يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فساد دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير ولا شفيع وآله وصحبه النجوم القائل النفوس والرجيم. هذا وإن اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم داع وأن تكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين. فقمت مجوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك. ثم إليك لا إله سواك قد زدت لما لم أجد سرواك. فجدتني اليوم بخير منني وقدني إلى اقتفاء سنني من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في سلك القناس. وكدني الأمداح والإقراء أزاد بالتاليف والإقراء وبالتعلم. jabotuk soxna May gi yëpp ci njiitul sëriñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma ñun ñëpp ñu maase ko teewlu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. bokki jullit yi taalibey murid yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru mag wi di sahru ramadanul mubarak. ñu ñëw tey nag ci bis bi nga xam ne bisub jullit yëpp la rawatina képp ku bokk ci yoonu murid di bisub xaadimu rasul yàlla jagleel ko suñu wayjuru tedd wa di soxna Maymunatu Mbàkke bintul Xadim mu taxawal bis bi ci ndigalul ay kilifaam ñi mu bokkaloon Sëriñ Tuuba daan ko ànd ak ñoom waxtu wu nekk ba fépp fu ñu tuddee laylatul xadri fu mu doon ci àdduna bi ñëpp xelam dem ci soxna Maymunatu Mbàkke ndax ku ne xam na ne taxaw na ci taxawaay bu rafet bu ràññiku ba ñëpp jagleel ko ko. bis nag mënu koo gën a rëy ndax bis boo xam ne ci biir sahru ramadan al mubarak ci li suñu borom wàcce alquranul karim kon kooku mënta yem ak benn bis yàlla jagleel ko ko nag mu wuutu ci mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi daan ko taxawal ci anam yu yàgg a yàgg te lépp pësteef ak bëgg Sëriñ Tuubaa laltaay ko mu daan ko ci taxawal itam ci ni nga xam ne noonu la ko xaadim rasul bëggee woon daan ko ni taxawee yàlla jagleel ko muy cëram ndax lu baree bari dafa mat di xàmmee ñu baax ñëpp ku ci ne am nga lu la suñu borom di cërale moom nag suñu borom cërale ko bis bi mu daan ko taxawal ci wàllu ni ko jullit yëpp war a taxawee wuutu ci nag xaadimu rasul ak njabootam ñëpp it nangul ko nag mu daan ci liggéey bu rëy di ko liggéeyal diine ji di ci liggéeyal alquran lépp lu mu masaan jële ci ay toolam ci aw ñaqam bis bii la koy jagleel delloo ko ci jàngkati alquran yi ak fu ñu mën a nekk ci réew mi. loolu kon amul woon benn soxla bu dul bii daa da wax ne moom bu fi jógee bu ko kenn wutal benn bis bu dul bis bi
kon loolu tax na ñii nga xam ne ñooy suñu njaboot itam wutuñu fi tàmbulee ko ci sëriñ Mouhamadul Mahfous di suñu mag di suñu xalif di ko taxawee àndoon ko ak magam ju baax ja soxna Bali yal na yàlla yokk yërmandeem te teg loxoom ci njaboot gi mu fi bàyyi sëriñ Cheikh Abdou mii nag di suñu jëwriñ ñun ñëpp maag sëriñ Mouhamadul Mahfous ak bokk yi yëpp dox ci suñu digg ak coono yu bari nag di ko taxawee waxtu wu nekk ci guddi ak bëccëg ànd ko ak njaboot gi nga xam ne ñoo di ay rakkam ñu topp ci gannaawam loolu kon dañuy ñaan yàlla taxawaay boobu yàgg lool ndax kat bu ñu ci noppaloo ñoom ñii ñoo dox suñu digg ak loola ne bu dul woon loolu kon ku ñëw guddeeg bëccëg ci loolu nga ñuy fekk ndax kenn deful lu ëpp topp ndigalul sa wayjur rawatina wayjur wala boole ci sëriñ Touba te xam nañ ne ku ko ci defit sa njariñ rek lay doon waaye ñoom la ñuy am suñu borom defal na leen ko ba noppi kon nag nun degam fa gënoon a metti ñoom ñoo ca jiitu nun li ñu fi dese rek mooy fexe ba liggéey bi ñu fi bàyyi ñu fexe ba poussière bañ cee taq ñu di ko fomp ak di ko taxawee kon nag moom mii nga xam ne mooy jiitu di jëwriñu kër gi ci loolu ñu ngi koy ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala sàmm ko te aar ko te yiir ko mbalaanum sutura te yokk ay xéwalam ba mu yàgg a taxawee bis bii ndax bu ko defee rek nun ñëpp la ko defal te xam nañ ne waxtu wu nekk loolu rek mooy itteem mooy bëgg-bëggam te soxna si it ku ne xam na ne fa mu nekk tey xolam sedd na guy moom mboolem njabootu sëriñ Touba gi te loola rek mooy li ñuy jariñ kon yal na la ci yàlla jàppale te kàttanal la loo ci def bu déwénee nga gën koo man suñu borom bàyyi leen fi bu baax a baax a baax ngeen yàgg a taxawee lii noonu suñu xel dal na suñu xol sedd na waaw ndax bu ngeen doxee ni ngeen war a doxee rek suñu xel day sedd suñu xel day dal te xam nañ ne yéen a ngi ci loolu ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu وسيلتي إليك في نيل الصلاح وسليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه واغفرنا بي وتقبل عملي وليا خير منى وأملي يا من على عن المكان والعرض إني ساكن هنا وبي مرض فكن أنيسي وفني من تقم حتى أكون سالك الخير لكم يا عدل يا مدل يا من يؤمن أنت مجير يا هنا يا مؤمن فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب وضلال يا من على عن زوجة وعن ولد عدني عوض جميع أهلي ذا البلد يا من على عن زوجة وعن ولد عدني وعد جميع أهلي ذا البلد وجل إلهي مسكني طوبى أبد مثل دنيا بجاه خير من عبد وجل إلهي مسكني طوبى أبد مثل اسمها بجاه خير من عبدوا وسليا عليه أفضل صلاة وآله وسابه ذوي الصلات وكل من قدمني أوزارا فنجه واغفر له أوزارا وكل من أحبني أو مالا إلي فادقودا ومالا وكل من ستمني أو لاما فهب له التوبة واستسلاما وكل من أذى بها فليقلم قلبه يا ربي ودفني أذى جميع العالمين ودفهم أذايا يا ربي أمين وجنبنا يا بنا عافية يجرني إلى خيور كافية وجلبنا يا بنا علمي وعمل بسنة وحلمي وجلبنا يا بنا الاهتداء